Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Père Ngor Ngone mi nga xam ne nii dafa toog ci émission en direct de 2STV di wax xew-xew yi nga xam ne nii xewoon na Mbacké ci manifestation yi nga xam ne nii Ousmane Sonko doon na ko def. Dem bay wax na ne dañoo war a taal ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a taal dëkk bi. Dem bay wax na ne dañ leen war a rey sax. Pendant ce temps Walfadjri mu ngi nii ñu tëj 7 jours ay pères de famille dafa liggéey mën a am sax du ñu jot seen salaire ndax lan dañoo def en direct meeting yi nga xam ne nii xewoon na Mbacké. kon donc tey jii nii Sénégal lan lay xaar ci waa 2STV lan lay xaar ci Père Ngor Ngone mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi seetaan suñu vidéo te abonné goo ci chaîne bi nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. nañu defoon Tombouctou ñu def ko barabu Xaadimu Rasuul ak doomam ya fa tëdd parce que tout est possible maintenant hein. bul ni mukk c'est impossible surtout di ma gis Touba njabootuk Serigne Touba di ànd ak nit pour toroxal Serigne Touba mën naa def lu ne mën naa def lu ne moo tax état bi jël leen seeni mesure bu baax a baax te ngeen gardeel nu nag sunu investissement yi sunu terre bi garder leen ko bu baax a baax 24 heures sur 24 am na ñu ko mën a taali de billahi am na ko ab xolam ak bañ gum bañ Sénégal mën na koo taal prenez vos gardes man maa la ko wax billahi prenez vos gardes du ma magum xamoon naa ko de waxoon naa ko am na jamono jee passé ñu dagg fii li nga xam ne mooy communication bi kooku accident la bëggoon terre bi def ko de garder leen terre bi waaye jar na wut benn brigade spéciale pour ça parce que le Sénégal a des ennemis yoo xam ni il faut faire face eux ils nous montrent qu'ils détestent ce pays-là et je me demande pourquoi réew mi doxut te lu réew mi defar nga ni dama koy yàq am na ñoo xam ne rey leen moo gën baleen billaahi rey leen moo gën maa la ko wax de maa la ko wax benn sénégalais bu dee ñëpp am jàmm lu muy wàññi ku bëgg a taal Sénégal kay wax dëgg yàlla yow lañ war a taal yow lañ war a taal nun taalu wunu maa ngi dégg sama doom ndeysaan yow dabba booy ñan sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo mu doon vidéo bi nga xam ne nii vidéo bu ñaaw la ndax tey jii nii en tant que père de famille en tant que nit ki nga xam ne nii yow da nga nekk ci télévision di wax adduna bi yëpp di la seetaan ngay yëkkati ay kàddu yi nga xam ne nii ay kàddu yu ñaaw la di wax ne dañoo war a rey ay nit di wax ne dañoo war a taal ay nit ndax lan yow amaana ñoom li ñuy jëf neexu leen en plus li ma ci gën a metti mooy sëriñ yi nga xam ne ni bëgg nañ leen dugal ci mbir bi bëgg jaxase Ousmane Sonko ak sëriñ yi naan Touba dugg na fi génn na fi mais ñaata homme politique ñoo yàgg dem Touba ba nekk di fa def seeni manifestation wala di nekk di wax ay affaire politique ci Touba te amaana ñii nii Ousmane Sonko ci jeexantalu vidéo bi naa leen tegal benn vidéo bi nga xam ne nii mu wane ne Ousmane Sonko dafa teggi Touba aw ci héliport bi dem ba ci Mbacké nit yi pour lan pour wormaal dëkk bi pour bañ dara li nga xam ne nii jóge na ñu naan Ousmane Sonko moo ko fi def ay nit yu mu àndal ma jàpp naa ne tey jii nii manifestation bi bu ñu leen bàyyi woon ñu manifester taxaw def seen manifestation pacifiquement wax li leen naqari bu jeexee ku nekk ñibbi ñu encadré leen coow li yëpp du fa am ñun ñëpp gëm nañ dara ñun ñëpp ay jullit lañ ay taalibe sëñ Touba lañ kenn gënuñoo gëm sëñ Touba kenn gënuñoo doon ay jullit mais dafa am kàddu yi nga xam ne nii réew dañuy waxante dëgg bu nekkee da nga bëgg réew bi avancé dëgg moom mooy njëkk mooy mujj te paa bi nii ay sanctions yu metti dafa war a dal ci comme waa Sénégal xaw ma lan la ñuy xaar mais kii nii dañ ko war a yóbbu ci justice comme ni ñu yóbboo ay ñoom nit dof ndax tey jii ñaata nit ñoo taxaw ci public bi di def ay direct ku ci mel ni nit dof yëkkati ay yenn kàddu yi nga xam ne ay saaga la ñu yóbbu ko prison kon tey jii nii paa bi nii moom justice war na def liggéeyam sama gars yi maa leen di tegal benn vidéo bi nga xam ne nii sëñ bi mu ngi expliquer yan anam la Ousmane Sonko teggee pour wormaal réew bi di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bañ na ko président Ousmane Sonko janatu ma wàll daloon. bi manifestation bi jotee bi muy dem jaarul biir dëkk ba xam nga fan la jaar ci héliport bi la jaar. pour génn dëkk bi complètement. fas yéene koo gunge ca Mbacké meeting ba nga xam ne ni nee na lu mënti am dinañ ko amal. te bu jaaroon ci biir dëkk bi dina yóbbaale mbooloo moo xam ne biir Mbacké kenn mënu ko imaginer. ñoo ngi siy jégalu bu baax a baax tey xam naa président Ousmane Sonko
am na lu ko naqari lool. bit dëkk ba la jaar ngir wormal dëkk bi bi mu génnee jumaay Tuubaa ba ni muy egg fi ñu ko dalal génn benn yoon otom. waaw donc mu ngi noonu. ngir bañ rek ñu ne président Ousmane Sonko moo ngay def politique ci dëkk ba. waaw ñun dañoo am nag benn aada bu ñëpp xam dama laa bëgguloon dagg parce que du orma waaye ñëpp xam nañ ni xewu diine duma ci wax politique loolu moom defe naa ñaari at ci gannaaw fii laa ko waxe woon Touba ne nun duñu politiquer diine xew-xew diine la dañoo ñëw jaamu si yàlla yem ca nun politiciens yi nag at bi yëpp ñoo amee ñu ngi ci télé ñu ngi ci rajo yi donc su desee lu dul tabaski korité gàmmu màggal Popenguine yooyu mun nañ cee bañ a dugg ci ay polémique diine. sëriñ bi xam nga nag président moom bu taxawee gis mbooloo rek foog mu politique tuuti parce que gars ñi dañ may yëngal. contraire bi Abdoulaye Wade man mii di wax yow teeru naa ko bi fi mu jóge bi mu wàccee ñëwaat fi Touba gi teeru naa ko mu jógee ci héliport bi di ñëw Touba Abdoulaye Wade ba ni muy duggee ci biir jumaay Touba ji dafa génne bopp bi di tàll loxo yi nit ñi di ko yuux keroog nit ñi ci barrière jumaa ji lañ jàpp. Touba était en effervescence cette nuit du 12 juillet 2017 à l'occasion de l'arrivée de Maître Abdoulaye Wade. Toute la population de Touba était sortie pour un accueil digne de son nom. De Touba Mosquée jusqu'à Mbacké, les populations sont sorties en masse. L'accueil était dans une ambiance comme s'il ne s'agissait pas que de la tête de liste de la coalition gagnant Wattu Sénégal. te ñoom ñi doon amul kenn ku génne Abdoulaye Wade mi def politique ci dëkk ba. Avant d'aller chez le khalife général des Mourides, Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. élection législative yi jàll kan Benno Bokk Yaakaar seen meeting biir kër Sëñ Touba lañ ko defee Daaru Marnaan législative yi jàll Benno Bokk Yaakaar biir kër Sëñ Touba lañ meeting Daaru Marnaan. amul ñoom ñii di wax tey jii dañoo xoti war kenn ku ko ci wax amul Macky Sall bi mu inauguré hôpital bi biir hôpital Cheikhoul Khadim la taxaw ne sama yaram day xas mënu maa ne ñàkk def politique. sëriñ bi xam nga nag président moom bu taxawee gis mbooloo rek foog mu politique tuuti parce que gars ñi dañ may yëngal. amul kenn ku ko ci wax tey. yoonu daaru. kon contraire bi ma wax tey Ousmane Sonko lan la def loo xam ne tey ji mën nañoo takk rajo yi naan dafa xotti war mooy Touba amul. ngi noonu rek image yaa ngi noonu ngeen di gis image yi daal yaakaar naa doy na sëkk ngir wane cortège bi nag xëlu na cortège bi xëlu na cortège bi xëlu na. mais malheureusement ku lekk xaalisu nguur moom il faut que di nga ko reesal te ni nga koy mën a reesale mooy takk rajo yi di jaboli Ousmane Sonko mais 2017 ba léegi lu ci nit def te amoo ci ndam soo ma doon yow da nga koy bàyyi.